salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet Bichri Ngabou TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen mbokk yi tey ñu nekk si bis bi nga dëkk bi nga xamante ne mooy Daaru Moxti dëkk bu sell bi nga xam ne mooy dëkk maam Thierno borom daaru moom mi nga xam ne Cheikh Serigne Touba bu mag boobu nga xam ne liggéeyal na ko ba làq ngërëmam mu yeewi ko def li mu def si moom ba masàllaa borom daaru màggal gi nga xam ne moom lañ koy màggalal tey jii masàllaa mu nekk bis boo xamante ne bisu mbégte la waaye bisu sant la waaye nag tey nag la alxamis suba la àjjuma kon tey la guddig màggal gi muy guddik àjjuma gi kon nag mbokki taalibe yi moo nekk noonu mbokki internet yi moo nekk noonu ñu nekk fii nga xamante ne ku gis fii suñ ginnaaw nekk barabu maam Thierno borom daaru mbokk yi barab bi nga xamante ne fii la Thierno borom daaru daal di tëdd macha allah moom nag fii la ba mu làqoo fii lañ ko indi denc ko fi kon nag maam Thierno borom daaru fii la nekk mbokki internet yi màggal gi nag macha allah nit ñi ñoo ngi ñëw di siyaare li nga xam ne mooy barab bi waaye tamit ñoo ngi dem si kër kilifa yi moo xam sëtam yi la yooyu yëpp macha allah ñu seetlu na tamit poussière bi xaw na fee bari lool kon ñu bàyyi wàllu xel bu baax a baax naka noonu la ñuy amee màggal gi nag am màggal gu nekk tiis xaw a dal si ñun ndax suñu xalifa bi nga xam ne mooy xalifa borom daaru daal di làqu fan yi macha allah ñu koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla na taseeg borom Touba bàkke borom Touba kon mbokk yi noonu lañ koy ñaanal tamit xalifa Baye Fall macha allah moom it daal di làqu mbokk yi mu nekk xew-xew yu doy waar waaye tamit noonu la àdduna bindoo te gaa yu baax yi ñoo ngi dem kon nan farluwaat bu baax a baax mbokk yi bi ñu dikkee si barab bi nga xamante ne mooy barabu borom daaru ñu fekk fi jëmm yoo xamante ne ñoo yor organisation barab bi ñu fekk fi ay jëwrin yu baax macha allah bi ñu dikkee tamit ñu fekk fi jëwrin Serigne Abdou Khoudoss ñu fekk ko fi macha allah si barab bi mu bokk si jëwrin yi nga xam ne ñoo yor liggéeyu barab bi kon dañ koy bàyyeeg mbokki internet yi mu nuyoo ak ñoom rek ñu waxtaan si li nga xam ne mooy dëgg lan mooy barab bi Serigne Abdou Khoudoss maa ngi lay nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara ku nekk ci turam ak ci santam di baalu àq ñëpp di baal ñëpp àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla ñu ko yàlla boole defal bi ñaay Seexul Xadim ñoo ngi nuyu bu baax ak siyaara mboolem ko dégg sunu kàddu ak fa mën a nekk waaye nag di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha moom mi nga xam ne moo fa teg jotaay bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ko ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal taxawaayam te dëgëral ko te may kattan ba mboolem naa li mu am yéene yëpp liggéey ko ci yoon wi yàlla defal ko kattan ba mu defee ko ni mu ko bëgg bi jaay si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul naka noonu di nuyu bu baax Serigne Khalil Mbacke moom mi nga xam ne tey jii ñuy wax ak yéen moo fi nekk toog jotaayu borom Daarul Moxti di ñaan yàlla na yan bi woyof ci kawam te it nag mu wuuf njaboot gi waaye àggale mboolem naal yi moom yëpp rek tànn ko taalibe yëpp naka noonu di siyaar bu baax ak a jaale Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang moom mi nga xam ne moo nekkoon xalifa borom Daarul Moxti waaye naka noonu itam xalifa bi nga xam ne mooy nekkoon mboolem jëriñ ci mboolem Baye Fall yi ginnaaw loolu di sant borom bi subhanahu wa taala moom mi ñu may kàttan ñu fekk jotaay bii nga xam ne mooy màggal Daarul Moxti wala boog ëllëg si biir insha allahu taala kon ginnaaw loolu rek ñu ngi jégalu bu baax nag njëkk ñuy tàmbali si ne kàddu lépp loo xam ne dëng na ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati ñu xam ne matarik jëmm ji nga xam ne mooy wax moom rek la li jibul ñu sant ko borom Daarul Moxti macha allah Serigne Abdou macha allah kàddu yi rafet nañ ko bu baax ñoo lay delloo siyaare bu baax a baax waaw kay comme noonu ñu ko waxee woon sa tàmbaliment rek barab bi nga xam ne fi la nekk muy barab borom daaru lan mooy dëgg-dëgg maanaam barab borom daaru organisation ni mu mettee ngeen nekk fi di ko organiser mboolem gan ñi di siyaare te benn problème du am te dal ndànk ànd seeg ndànk nan ngeen waajalee siyaaru barab bi pour gan ñi mën a siyaar bu mucc ayib. ok maanaam bërëb bi dafa nekk bërëb boo xam ne bërëb bu barkeelu la ndax bi nga xamee ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jox na ndigal borom Daarul Moxti ngir mu sañ ci ab dëkk tuddee ko Daarul Moxti fii ñu nekk di wax ak yéen moom moo nekkoon këram ci biir loolu itam nit amoon na fi benn néeg boo xam ne moom la daan jaamoo yàlla dafa jàng alquran ak wéetal borom bi subhanahu wa taala ci néeg boobee mooy néeg bii ñu jàkkaar néeg bii nekk suñu ginnaaw fa lañ ko denc tey jii moom foofu lañ ko denc. bërëb bii ñu ko denc kon moom daan na fi jàng alxuraan. moo nekkoon néeg bi nga xam ne ci la daan wéetale yàlla suñu borom subhanahu wa taala. amoon na itam bërëb boo xam ne moom fa la daa nekk ba tey ñaari néeg la fi amoon néeg boobu moo nekkoon daaree kamil
daara kaamil googu lii sabab bi mooy bi nga xamee ne sëriñ bi subhaanahu wa taala Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dem na ci géej gi sëriñ bi dafa saxoon di ko jàngal kaamil suba ak ngoon ak takkusaan ju nekk junni salaatu ala nabi muy salaatu tuna jéena bii ñu xam léegi nag bërëb bi nag loolu fi nekk loolu moo tax bërëb bi màgg léegi nag yéene jiñ ci am mooy rek képp kuy dëkk nga bàyyi xel bërëb bi bu baax ci worma ci dal ci teggin te xam ne bërëb buñ mën a jariñoo la waaye bërëb buñ mën a safaanoo la itam yàlla na yàlla musal ci loolu kon nag képp koo xam ne mi ngi dëkk ñu ngi koy ñaan ngir jëmme yàlla subhaanahu wa taala mboolem melo yi nga xam ne moom lislaam bëgg ku ni mel yokkuñu ci dara wàññiwuñ ci dara noonu rek lañ bëgg ku ni mel rawatina nag yar bi ak worma yi ci ni ko sëriñ bu baax ba sëriñ Bay Jaxate waxe woon waxoon ni ab yar li tax amul moroom day tax a gën fasay moroom di tax a gën fasa boroom ku la yarul rek la nax ku la ma yónni jinni it te jàppalub yar may la it léegi nga gis jinni yarot boroom yar far ko taseex loolu kon lépp nga ci am na feneen fu waykat bu mag waxee ni amub yaree tax ñu teggee nit ci suuf teg ca kaw ñàkk bi yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw kon loolu maanaam lu am solo la ñoo xam ni ki nga xam ne moom mooy ñëw mu bàyyi xel ni dimbalante rek moo ñu tax a taxaw ak ku dikk ñu fas yéene taxaw la ba nga siyaar ci siyaar bu mucc ayib bu ñu sañoon itam am na bërëb yoo xam ne wala boo côté yoo xam ne fa lañ bëgg góor ñi féete fa lañ bëgg it beneen côté boo xam ne fa lañ bëgg jigéen ñi féete fa loolu bu ñu sañoon ñu jàppale ñu ci organisation boobu ndax loolu mooy tax mbir mi yomb su ko defee itam ma dellu ci ñëwaat waxoon naa ko léegi nag ne mboolem melem lislaam bëgg waaye da ci am yoo xam ne moom faaw ñu seetee ko génne ko ngir mbokk yi xam ko yooya bokk na ci lu mel ni nga sol col ko goo xam ne col ko gu yiw la ku baax la yow góor gi wala jigéen gi bu dee yow jigéen na nga muuru ba daj fexe ba lépp lu wërta feeñ ci yow nga dimbale ngir yàlla ak dimbali rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolee bañ a feeñ bu ko defee itam fii nii du caay gi ne borom Daaru Muxti rek ma fi nekk am na ñenn ci ay njabootam ñoo xam ni ay doomi boppam lañ ñu fi nekk ñooñu nag amaat na ci seen biir ñoo xam ne itam du ñu ay njabootam waaw du ñu ay doomam waaye nag ak njabootam lañ ay setam ñooy ñaar lañ mën nañ caay lim ku mel ni Sëriñ Moustapha May Sëriñ Moustapha May Muuna Mbàkke moom doomu Sëriñ Mawdo Habib la moom borom Daaru Muxti soxna May Kubra moom Sëriñ Tuubaa mooy waajuram am na ku ñuy wax itam Sëriñ Moustapha Hafsa moom doon Sëriñ Mamadou Balla la moom borom Daaru Muxti am na itam ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Samba Diop kooku moom ndijaay la ci borom Daaru Muxti kooku it bokk na ci ñi fi nekk su ko defee ñi fi nekk itam kii ci suñ càmmoñ moom la ñuy wax Sëriñ Abbas Mbacke am na itam ci ginnaawam Sëriñ Abdul Xuddus ba tey Sëriñ Amsatu Mbacke am na itam Sëriñ Subayru Mbacke am na itam Sëriñ Habibullahi Mbacke ak Sëriñ Maxtaar Samba Diop moom mu tuddoon ak Sëriñ Cheikh Faty Fall Mbacke am na itam Sëriñ Ousmane Mbacke Noreyni bërëb bi ci topp mooy Sëriñ Mbacke Anta ak Sëriñ Meqdaar foofu ñaar fa nekk am na itam Sëriñ Dam Faty Mbacke am na itam Sëriñ Aydara Mbacke am na itam Sëriñ Mahmadan Koso am na itam Sëriñ Modou Habib moom moo waxoon léegi te tuddoon ko moom Sëriñ Moustapha May ñoom ñoo bokk benn barab bañ nekk am na itam Sëriñ Cheikh Khady Mbacke borom Daaru Muxti nag moom bërëb bi mu nekk am na taawam bu mu fa nekk na mu Sëriñ Mamadou Balla taxawal tuuti foofu maanaam mboolem ñoo nekk si barab bi ñëpp ay doomam lan wala ay sëtam maanaam waxoon naa ni ñaar ñoo fi nekk ñoo xam ne dañooy sëtam ak kenn koo xam ne di jaayam la ñi si des ñëpp ay doomam la ñi des ñëpp ay doomam la
si Moustapha May moom moo xam ne mooy doomi soxna May Kubra ak sëriñ Mamadou Habib kooku ab sëtam la ndax si Moustapha May sëriñ Mamadou Habib mooy waajuram si Mamadou Habib borom Daarul Muxti si Moustapha sa moom mu tuddoon léegi si Moustapha sa doomi sëriñ Mamadou Balla la moom mi nga xam ne moom moo borom Daarul Muxti ñoo bokk fenn fi ñu tëdd tey ji kooku moom si Mamadou Balla moomu mooy waajur si Moustapha sa moomu ma la wax léegi nii si Moussa Samba Diop moom nag moom ndijaale ci borom Daarul Muxti moom nag moo fi nekk ci koo xam ne moom moo sant Diop waaye it bokk ak borom Daarul Muxti waaye nag ci wàllu waajur wu jigéen ñoom ñoo fi nekk ci ay kilifa am na itam daaree kaamil yoo xam ne ba fii ñuy wax ak yéen bu set danañ fi jàng ñaari kaamil suba ak ngoon bari na coono ak ñee wax ne juróomi kaamil ñoo waaye li wér te wóor mooy ñaari kaamil lañ fi jàng moom moo gën a wóor daal ñaari ci li wér loolu mooy li wér moom ñaari kaamil moom mooy li wér ci mooy li wér moom ñaari kaamil macha allah jëwriñ ji kàddu yi matale na ko bu baax a baax si leeral yi nga xam ne yaa ngi koy leeral lan mooy dëgg-dëgg barab bi ak barab bi nga xam ne waaye li si gën a yéeme te li nga xam ne xaw naa umb mbokki internet di mooy li nga wax ne maam Thierno borom daaru avant ñu koy denc ci barab bi mu nekk fi la daan jaamoo yàlla dafi jàngi alxuraan lu bëree bëri nga xam ne bi mu wàccee fi leen ko denc loolu nag bëgg nañ nga gën see yaatal bu baax a baax ndax mbokk yi mën see jariñu maanaam xam nga foofu waxoon naa ñaari néeg la amoon am na itam fu ñuy wax maqaama ba tey maqaama fi la bagage barkeel yi nekk moom mi ngi suñu ginnaaw waaye feeñ jàkkaarloo fi ñu denc daari kaamil bi fi mu nekk nii bokkul ak fi mu nekk tey feeñ jàkkaarloo ne ci suñu kanam moo nekkoon daari kaamil bu njëkk bi foofa la wàcce liggéey ñu denc ko fii mu nekk tey moom fee la daan jaamu yàlla bi mu faatoo nag bi mu nelawee maa ngi jéggalu bi mu nelawee ci lañ ko indee nag ci néeg bii mu tëdd tey maam noonu la demee loolu kéemtaan gu yéeme la jëwriñ ju baax ji macha allah loolu kéemtaan la de xam naa itam kii fa nekk tey fonkel gu mu fonk bërëb bi moo waral tey ñu denc ko fa ñu denc ko si bërëb bi mu daan jaamoo yàlla maanaam bërëb bi nga xam ne fi la borom Daaru Muxti daan jaamoo yàlla xam nga bi mu nelawee moom dañ ko indi ci biir néegu boppam denc ko fa moom borom Daaru Muxti waaye nag foofa itam bi borom Daaru Muxti nelawee foofu lañ def daare kaamil ba dolli ci li nga defee daare kaamil ba am na ñeneen ñoo xam ne wala boog li nga bëgg a wax mooy biñ defee daare kaamil bi foofu mag ña fa nekkoon di jàng kaamil suba ak ngoon kilifa googu di suñu saab sax moom moo leen fonkoon lool daan barkelu ci seen jëm daa leen jox addiya lu nekk mu defal leen ko léegi nag moom ci boppam nag bi yàlla dogalee mu ñibbi àjjana ci lañ ko indi ci fi nga xam ne foofee la borom Daaru Muxti wàcce woon liggéey moom loolu laa bëggoon na leeral macha allah jëwriñ ji kon mu mel ne daa mel ne kii bi daa xaw a yéeme na te waxtu waa ngi dem te xam naa war ngaa delluwaat si yitte yi leen daal nga ñuy leeral mooy café gi nga xamante ne gis naa nga di ko séddale loolu café ak barkeelu la wala fu mu jugee waaw café ak barkeelu la ndax dafa am mag mu baax bëgguma tudd turam mu wax ne fii ñu nekk barkeelu la maanaam lu fi nekk rek barkeelu la lu fa xas dugg barkeelu la ndax am na ci mag ñu baax ñi ku baax ku wax ni borom Daaru Muxti day fañ ko denc mook àjjana ñoo ne makk jàkkaar la ñoom dañ ni ñoo ne makk jàkkaar la loolu di tawfeex fi ne am na seetlu boo xam ne fi ne jëmmi suuf si fi nekk fi ne yow mi dox seetlu yow mi ciy dox ak boo génnee dangay gis ni fi ne couleur suuf si nga fekk bayit ak bi nga génnee fi ne bokkuñ day sens dëgg la loolu dëgg la duñ bokk dëgg la loolu moom dafa la joxoon yàlla defal na ko borom Daaru Muxti macha allah kon café gi daal café ak barkeelu café ak barkeelu dégg ne ko man lu fi dugg benn bis wala dugg fi génnaat sax barkeelu la kon mbokki internet yi ñoo ko déggandoo jeex na kon alhamdulilahi rabbil alamin ban tegee suñu tànk si barab bu sell bi kon jëwriñ ji dañ lay jaajëfal bu baax a baax bàyyi la nga delluwaat si yitte yi donte sa waxtaan yi moo woon naa gën a yaatu
waaye wax dëgg yàlla moom daa bokk si jëwriñ yi nga xam ñoo yor ñuy toppatoo barab bi kon mënut a yàgg fii ñuy yàqab temps liggéey bi di xaw a sooxe kon jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bàkkee borom Tuubaa jërëjëf jàmm ak xéwal kon mbokki internet yi moo nekk noonu lii nag lañ leen indiloon tey fi nga xam ne mooy Daaru Muxti bëggoon nañ waxtaanu yaatu loolu ñoo ngi koy tuub baax si mbokki internet yi waaye xam ngeen la waxtu ni mu demee tax te timis gaa ngi dugg si kon nag moo nekk noonu fii màggal gi nga xamante ne mooy màggalu maam Ceerno borom daaru màggal gi nag tey la alxamis waaye suba la màggal gi si àjjuma gi kon ñu bàyyi ko xel noonu bu baax a baax kon ñoo ngi leen jox dig daje ba suba si bisu màggal gi incha allah ñu indilaat leen yeneen ak Bichri Ngabou TV lépp leen ump si yoonu murid rek moo leen koy feeñalal kon nag jërë ngeen jëf